abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba benn pan ci dul qinada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. benn pan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. li ñu ci tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi: yow sunu boroom, nun de gëm nanu, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, yàlla na nga nu musal ci mbëggalum sawara. rabbana innana amanna faghfir lana dunubana waqina adaban nar. rabbana innana amanna faghfir lana dunubana waqina adaban nar. xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, man maay ëpp ñu ma topp ëllëg bis penc ci mbooleem yonente yi, te man maay njëkk fëgg buntub àjjana. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ana aktharul anbiyaai tabaan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqra'u baabal janna. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtu am na tàbbi 5h31, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. tisbaar 13h31, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. takkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. timis 19h25, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. gee 20h36, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h46, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. di so 19h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.